kook sëriñ bi Mbàkke sëriñ Cheikh Thioro député Pastef nekk ca Touba ñu bari jàpp ni nag dag wax dëgg yàlla ma nga fay def liggéey bu am solo ba ci sax régime bi mais Touba daal saa yu taxawee ci podium ba bu APR ba bu kii ba assemblée moom Bawal dinañ yëg ni mi ngi xeexal fa mu dëkk nee na nag am na ñu koy saaga ak di ko tëkku mu yóbbu ko ca yoon ba léegi mujjul fenn kon mu jàpp ni yëf yi changé gul Alaaji Modou Diouf. te man damaa gëm ne ba léegi ni justice bi fi nekk maanduwul. lu tax lii ñu jàpp asura nit wax na ma lu ko gën a ñaaw fuuf loo xamante ni su ma ko tegoon fii ci télévision bi Sénégal yëpp dara seen gémmiñ kooku damaa saaga ndey def ma menace de mort ma pelante ko depuis le 10 janvier 2025 ba léegi mi ngi dox sax daam kenn jàpp 10 janvier 2025 bi si suur bi Ousmane boobu nekk ci nguur gi suur bi boobu maay vice président assemblée nationale suur bi Ousmane Sonko di ñëw assemblée nationale ma def fa déclaration wax sama xalaat wax insécurité bi am Touba nit génn ci penc mi saaga ma ndey def ma menace de mort ma def pelante ba léegi ma wax ni waaj mi ngi dox la soxlaam kenn arrêté wu kon man damaa jàpp ne man yaay Macky Sall wala yaay Mame Mbaye Niang ñoo gën sama yaay kon réew moom lu nekk dafa mën a wax ba mu des justice bu jaarul yoon te ñiy wax tey ji waroon nañoo ñaawlu loola ñaata nit ñoo fi offensé nit xëy dem tribunal génn dem dox seen soxla am réew bu ñu bëggee ñëpp tege ci yoon tey ji ñiy dénoncé ndax man bu adduna tukki mënumaa rafetlu kuy saaga te du ma ko rafetlu ba adduna tukki ndax fi ma juddoo mayu ma ko li ma doon mayu ma ko mais dama lay xamal ne tey ji lii ñu teg asura waroon nañ bu ko keneen tegee ci kaw deru jàmbur yoon def ca la ci war a def vidéo bi da ngeen a jàpp ne bu yàgg la kon vidéo bi même bu dee lu bees la tey yoon def na liggéey mooy arrêté nañ asura mais dama ne doon na neex quand même bu ñeneen ñi offensé ñeneen ñi yoon def liggéeyam mais doon na neex aussi bu ñu arrêté ñenn ñi def leen instruction Azura Fall moom itam ñu def ko instruction ñaata yoon lañ fi jàpp ni defuñ ko instruction loolu koy procureur mooy apprécié kon dañ koy rangé waale rek ci yoon deful liggéeyam ça veut dire li nga wax saak na yoon deful liggéeyam sama kaa laa wax man sama kaa laa wax man est-ce que duñ ko ci rangé waale kaa yooyu isa man dama ne la sama kaa laa wax man dama laa teg loo xamante ni ci taabal ci mënoo ko dindi te boo la neexee ma yónnee la vidéo bi nga teg ko ci télévision te jàpp naa ne boo démarré vidéo di nga ko dagg di nga xam ne lii du war a jàll télévision mi ngi noonu kase Mabo ma nga ca Mbàkke Bawal ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla jàmm Assane sëriñ bi Mbàkke de moo ñu annoncé plainte bu mu déposé ngir saaga ak menaces yi ñu ko def ba léegi nee na mujjul fenn mu jàpp ne kon way juram daal jàpp na ne way juru ñëlee ne ca bitim réew di plainte lu ñuy traîner justice ñi ne fii jàpp na ni daal kon benn la war a doon moo tax xelam teey waaw xelam teey xam nga fi mu toll nii son yi mboolem ku doon saaga nit yaa ngi si insécurité ñu saaga yu jàll ñëpp ñu ngi si insécurité yu jàll yi waaw ñii leen sarxe mooy dossier asura bi ah oui wóor na yàlla kon borom saaga yu jàll saaga woon naa fi nit moom te ma dee yow xalaatoon yow saaga woon voilà léegi nag kon ku saaga woon nit ba si dossier bi nga wax ne attentat bi yëboo ñu xam ne ñu ngi si insécurité bu mag non attentat bi yàgg na waa asura bi yàgg na di asura bi yàgg na procureur yi moom seen yoon nekku si bis bi ñu ko jot la ñuy xool waaw moo tax kon ki saaga woon Serigne Cheikh Thioro menacé ko na ko leer ni su moytuwut Tabaski ma ngi koy defee sa kaso ba. ëpp naa de Serigne Mbacke nee na woowuñu ko. woowaguñ ko waaye dama ne la dossier bii mooy régler lu bari xam nga am na ñu may gis sawaay ñuy wax yoo xamante ni man sax daf may naqari ñooñu ñëpp ñu ngi si insécurité ñi daan saaga ñooñu ñëpp ñu ngi si insécurité. waaw dossier bii tax ndax dossier bii day dossier boo xamante ni son yi dañ ne kii kat. si nguur gi la bokk métti na sax premier ministre waaye munu si dara day bàyyi yoon mu def liggéeyam ba mu déplacé wu dem seeti si te mun ta wax ñu bàyyi na yoon def liggéeyam léegi nag mi ngi xool ba xam maam ñi fare ak moom ñoom ñu leen di saaga ndax yoon na si def liggéeyam wala fi ne ni Ousmane day ubbi bëtam di xool gaa yi ba xam ndax ñi farut ak ñoom te leen di saaga ni ni balaa jël benn dogal wala balaa wax dara day saytu ba xam ñii daan saaga nag yoon lan lay def si ñoom naa xool ginnaaw man ñi far ak man yoon def na liggéeyam ñi farut ak man nag naa xool ba xam yoon dana def liggéeyam wala du def liggéeyam moo tax ñi farut ak moom daan wax lu ñaaw ñu ngi si insécurité bu rëy waaw tuub buñ tuubee nag man luñ mën di tuub Azura dégg naa bàyyi woon na sax demoon na ba bàyyi ba ne ci téléphone son yeboo ñu gaaw def ay vidéo jégglu de ñëpp sëñ Cheikh Thioro kooku ko saagoon na jënd paquetu tàngal ak 2 kilos yu suukar dem pour mu retirer dem àgg si moom raam ba àgg sa moom jox ko ni ko Mbàkke Balla maa ngi tuub su ko muy Tabaski gi korite Tabaski mu ngi koy defee si kaso bi te maa la ko wax réew mi dana changé de ndax dossier bii te lii réglé lépp bii mooy réglé yëpp joxe hélas kon boog waa ji mi ngi seetaan xam naa ne bu fi jógee dina jënd paquet suukar bu bëggee sax ñu ànd ak ñun déet man kay dem ma de yëg nga ko Jóogu waaw sëriñ bi Mbàkke de démb lim ñu wax man de li ma ci jàngee mooy li nga doon wax léegi rek ci régime Macky dafa am lu ñu daan gis mooy nit ki du doon dara du yor ndombal tànk mais da doon jël ay dogal di tëj
waaye moom mii nekk député xej ji lool ci projet bi nit saaga ko tudd way juram menacé ko mu yóbbu ko ci yoon deful liggéey waaw loolu nag xam nga pareen saay gis nga son bu pareen saay di nga gis ab état toog lu bari ci njëlbeen gi mën naa bañ a demee ni nga xam ne noonu la ko nit ñi bëggee rawatina lii nag du état sax maanaam comme ni mu daan demee système ñëw même système bi ñëwaat maanaam beneen système moo ñëw ak yeneen pratique yeneen doxalin yoo xamante ni moo war a ñëw comprendre nga loolu nag du luy xëy rek nekk comprendre nga parfois moo tax yii ñuy gis ni yëpp ñu koy faral di gis mais nii mu sëñ Seex Coro def lii rek la war a def maanaam mbir am na yóbbu nga ko ci yoon di déglu yoon koo xam ne kii saaga na ko ba noppi non seulement yemul ci saaga bi menacé ko de mort mu dem ci yoon ba léegi yoon yënguwut ba mu taxaw di ko dénoncer ci télé loolu def na li nga xam ne moom la war a def ci moment bii mu ko dénoncer sax dafa baax moment la boo xamante ni moment bu baax la waaw parce que Assane tamit wax na wax ju am solo ci lii mu wax nii lim ne yëf yi ñi saaga woo daan saaga nañ tiit parce que xam nga lu tax ñu war a tiit moo tax Moussa Diop dina leen yoole de loolu tam parce que du te ñoom kenn yoole wu leen ñoom ñooñu Moussa Diop ba leen yoole Moussa moo génne dossier moo yoolee loolu ndekete loolu mën naa ne waaw parce que vidéo bii mu jël ak bii vidéo bi Azoura di wax ne premier ministre nee na ma man mii boo saaga mënuma ci yow dara mënoon naa jël bàyyi naa saaga maa ngi wax parce que bàyyi leen saaga bu fi kenn saaga waaw bi muy wax loolu vidéo boobu moo gën a récent bii mu saaga boobu Moussa te pourtant jàpp nañ ko ci bii nga xamante ni bii tey yàgg na comprendre nga donc ñeneen ñi la ñëpp Moussa na leen jël booy ñoom it non Moussa na leen jël rek Moussa kañ lañ yóbbu dossier ñi saaga woon nañu jël saaga yooyu yóbbu ko ci yoon comme que saaga yooyu kañ fi mu toll nii léegi ñu ngi réglé saaga yi ku ne régleel ma ci waa réglé waaleel ma ci bii waaw yóbbu ne bii booleel ma ko ci yow est-ce que kon maag yow duñu yóbbu ndaw su APR si taxawoon ni ñoo liggéey diw ba biir ba toll nam toll duñ ko yóbbu non man baal naa ko dañ ko baal ñu baal ñu bàyyi mu seet baal naa ko kon kooku walla xam nga loolu procureur mën na ci wax si sûr de nañ ko jégal ko seex ko na yóbbu ci yoon du ñun yoo ko seex ko na yóbbu ci yoon ñun ñoo ko yóbbu ci yoon laaj ñun nag am nañ fit de jàpp biir jàmbur bi di ko wal rek seex ko na yóbbu ci yoon doon réew Macky bi lu de am na lu ne barke alxuraan ma ne heureusement de Cheikh musuma koo jox sax caaf mu lekk da nga naan musuma koo gis muy lekk wala musu koo gis muy lekk de yoo ko dossier boobu alaaj war naa jógaat de Sénégal lu ne xew na fi quoi billaay barke alxuraan yàlla neexoon de yàlla nañu yàlla doole te da koy wax nekk à l'aise et puis boobu dañuy wax seeni wax sànni ci mbedd mi quoi vraiment nee na bi ma ko gisee sax dama koo yërëm waaw ñi bon nañ jàpp doomu jaamu ji liggéey ko ba biir ba neewi sabur la di ko nuyu moom Cheikh di ko ñaanal yàlla jàmm kay li ñu muccal mooy li ñu mës sa bokk ak moom lekk rek wala ñu gis ko muy lekk Sénégal lu ne xew na billaay macha allah Assane looy tàggoo jeex na waa xanaa di siyaare DC Muudu Mbène Guèye ñu ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko ñaanal jàmm di rafetlu taxawaayam di siyaare bu baax Dërëm Gaajo di artiste bu mag boo xamante ni liggéey bi muy def Sénégal gépp rafetlu nañ ko muy bàyyi xel émission bu mag bi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom DC maanaam DC sax Dërëm Gaajo waaw Dërëm Gaajo à bientôt DC à bientôt DC waaw waaw macha allah waaw à bientôt DC ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax Dërëm Gaajo bare waaw daanaka de ay ci njóogu waa ñuy joxante di daje ëllëg ak jàmm ci kàttanu borom bi macha allah jërëjëf alaaji Sanjoogu Mbeng jërëjëf Baye Assane Mesere
waaye jërëjëf ñi nga xam ne itamit ñoo ñu doon bàyyi xel muy 14000 personnes yi toogoon ci live bi di ñu seetaan ak bàyyi xel amuñu seen fay ku ci abonné wul nga profité abonné émission bi Jamet la mi ngi am tous les jours sauf samedi ak dimanche bu 11h jotee lay tàmbali ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax Alaaji Modou Diouf Abdoulaye Diallo ak Abdou Tabak Serigne Fallou Gumbal ak jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.